ñu ci jugee dañuy desandi si nga xamante ne moom mooy ba tey rek laay Ousmane Sonko parce que ku nekk xam na ni laay dimanche ba tey ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang dañ ko teg loxo ba jamono jii nii laay mu ngi garde à vue parce que nee nañu dafa divulguer benn information bi nga xamante ne ni laay waa armée ñoom ñoo ko moom ba pare mu mujjee nekk. mooy loo xamante ne ni da koo génnee wax ko ba pare mais dara du ci dëgg da pare ñoom ci seeni wax ba tax na yoon teg ko loxo laay naka noonu nag Ousmane Sonko génn na moom tamit àdduna ci mbir mi laay démb moom nee na njiitum réew mi daa bëgg a sacrifier ki nga Niang parce que sacrifié na fi Karim Wade mais sacrifié na fi aussi ki nga xamante ne ni moom mooy Khalifa Sall nee na te loolu noonu du jàll laay. non du jàll. Ousmane Sonko nee na loolu du jàll ba tax na laay aussi gis nañu journal ci site internet moo xam aussi laay da ngi manifesté laay ñëpp a ngi wax ni pour nañ ko bàyyi parce que lan la journaliste la liggéey. parce que tamit nit buy def parce que am na journaliste yu fiy wax lu gën a garaaw li muy wax. dëgg la am na journaliste yu fiy def lu gën a garaaw li muy def te kenn jàpp leen. mais xam nga tamit nit moom dayoom rek ni mu toll rek ci lan lay jàppee kii ak sa sañ-sañ bi ngay waxee sañ-sañ bi xëy na Pape Alé Niang dafa am sañ-sañ bu muy toll bu muy waxee moo tax mais nag tey mën nañ koo bàyyi. te moom journaliste. waaw kii la nu mu tuddati d'investigation. waaw mais nan ko bàyyi moom lu muy joxe day gëstu ba pare mu soog ko joxe. voilà léegi bu dee wóoru ko du ko joxe te Sonko nee na loolu noonu nga xamante ne ni Pape Alé Niang da koo joxe Facebook la ko jëlee. waaw xam nga tey nit. am na yoo xamante ni boo ko génnee nit mën nañ la bëgg a teg loxo tey duñu xam fu nuy jaar léegi nag peut-être mën nanoo jaaree foofu yow da nga jàpp ni affaire bi deal. non waxuma non comme yow da ngaa xaaral laay ma reformuler ko comme yow da ngaa jàpp ni dañ ko yàgg yoon. peut-être ñu ngi koy soog a ma ni peut-être mën nañ ko yàgg a teg mooy lu may wax ni yow ci sa gis-gis moom parce que Pape Alé Niang man dama koy suivre des fois dama koy suivre muy wax ay affaires yoo xamante ni da ngay xam ni lii muy wax nii kenn mënu ci dara. fu wér péng la ko teg waaw fu wér la ko teg. mais nag xëy na ma ne tey nit mën nañ laa teg tey xam nga jàpp nañ fi benn nit boo xamante ni dañ koo jàpp muy imam bi génnoon àdduna. dañ koo jàpp waaw dañ koo jàppoon ba pare jàpp ko bàyyi ko fa ba mu yàgg ñu génne ko ni ko toppee woon la dara. waaw léegi tey jii nii peut-être li muy wax mën na leen a bañ a arranger. moo tax ñu bëgg xool affaire yi fu mu kiyee ñu dem ko def garde à vue affaire yooyu noonu. pour arrêter ko quoi pour wàññi ko pour mu bañ a wax yenn yi. parce que moom li muy wax day leer parce que man dama koy suivre des fois. mais tey nan ko ba parce que dëkk bi tollootul ay jàpp nit garde à vue jàpp nit wax lii nan ba nit ñi ñu nekk ci seen jàmm parce que dëkk boo ci nekkee. yow mi nga xamante ni yaa jiitu dafa baax si nit. voilà yow mi jiitu yow mi jiitu yow yaay xam ni da ngaa jiitu lu ne la lay waxal ñi lay faxasal ñii bëgg a ñëw ci sa kaw. ñii bëgg a jël place bi nga jël. moo tax lu ne la ñuy wax léegi nag bu fekkee yow loolu defoo ko yow koy ci kanam nit ñi dinañ xam ni defoo ko mais boo jàppee rek dañuy yaakaar ni waxuma na ko nag dañuy yaakaar ni yow li ñuy wax yow yaa ko def. soo jàppee nit kii wax. rek dañuy yaakaar ni li ñuy wax yow yaa ko def mais nag comme que defoo ko bàyyi leen ñu wax. parce que ku jiitu moom. oto bi ci kanam rek la ñuy corné. oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. wallaay. dëgg la laay waaye laay aussi démb gis nañ ñu ay vidéo yi nga xamante ne actuellement laay mu ngi circulé fi nga xamante ne ni njiitu réew mi laay dañ koo invité woon ci benn plateau mu ciy wax nee na journaliste kenn amul droit di ko tëj si biir kaso nee na parce que laay journaliste liggéeyam dong loolu lay def waaye ñu gis ne moom moo toogoon plateau wax ko laay ñu gis ne ñu jël journaliste tëj ko ci biir kaso bi te ba tey moom mi njiitum réew bi waxu si yeeyu ci yàbbiwu ci. waa léegi moom mi ko ba tax na nit ñi di jëlaat ay vidéo yooyu dagg ko di ko partager partout. waa léegi moom mi ko waxoon. na joxe ordre ñu ba ko. moo ko waxoon moom président na joxe ordre bi bu joxe ordre bi rek ñu ba ko maanaam lépp ci ndoddam la gàllu fi mu toll nii. parce que ñi jàpp kii waa ji nu mu tuddati. Pape Alé Niang ñi ko jàpp. ndigalam rek la ñuy wooyee. dëgg la waaw rek la ñuy wooyee buñ ko jàpp. bu waxoon léegi ñu ba ko. ñu ba ko léegi même pas 5 minutes ñu ba ko libéré ko mu dem yoonam te moom moo ko waxoon ni journaliste kenn waru koo jàpp. te it journaliste day dem guerre bu fekkoon journaliste bu waxee ñu jàpp ko. bu demee guerre sur le terrain. waaw bu demee guerre dañ koy dóor bal mu dee. dañ naan journaliste bi kon lii la ñu dóor ko bal mu dee comme moom. journaliste kenn du ko jàpp. ba pare ñu jàpp ko moom mu yëg ni jàpp nañ ko. na bu waxee rek ñu ba ko moom.
buy wax ñu koy libéré. ba pare laay aussi démb gis nañu ñii tamit mu tuddati waa convention des jeunes reporters ay ñoom tamit démb dañoo woote woon li nga xamante ne ni moom mooy conférence de presse jëmale ko ci garde à vue wu laay Pape Alé Niang moom nag nee nañ nag bu ñu ko bàyyiwulee d'ici prochains jours yi dinañu wàcc def benn marche pacifique. waaw xam nga nit ku ci nekk moom bu nu laal ci sa yaram dara rek da nga koy yëg genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. xëy na tey ñoom mosuñoo génn mosuñoo def dara mosuñoo marche mosuñoo def dara mais danoo laal seen alal. léegi nag seen li nu laal nag tey moo tax ñu ne dañuy def marche waaye nag comme que président moo ni woon journaliste kenn du ko jàpp. moom mu yëg ni jàpp nañ Pape Alé Niang bu waxee rek ñu ba ko. moom buy wax ñu koy bàyyi moom. loolu moom amul sax demal ma ñëw buy wax ñu koy ba na wax nag ñu ba ko. waaw mu dem continuer liggéeyam. dëgg la waa tey laay tey nga defee ni tey bu fekkente ne ni laay journaliste yi dañoo wàcc bëgg a def tey marche si biir dëkk bi est-ce que loolu du juraat encore beneen fitna. waaw non marche moom soit da ngay takk morso yu xonq te fii dégg naa boo takkee morso yu xonq. moom nee na bëggul morso yu xonq. waaw njiitum réew mi loolu moom wax na ko direct nee na moom bëggul gis ay morso yu xonq. waaw léegi kon boo takkee morso yu xonq. duñ la faale léegi nga def marche tey bu ñu defee marche dinañ xam ni kii ñu jàpp nii metti na leen. ñaata nit a fi ñaata yoon lañ fi def marche. bëri na voilà léegi nag bu ñu defee marche te Sénégal léegi marche moom yaakaar naa def ko fi daa métti. ndax boo ko defee dañ lay jàpp. faa nga am tamit laaj nag autorisation de. waaw mais autorisation bu lay firndeel ni war nga mën a def marche. xanaa xamoo fii ngay départ fii ngay yem. xanaa xamoo yooyu yëpp daam lu ko gën xamal lu ko gën. xamoo ko gën ñu ba waa ji mu ñibbi. mu ñibbi si këram. moo ko gën. yow daal loolu nga gis ndax tey ñii gàmmoog ñiy raas dem bokkut tey benn marche bu ndaw mën na jéeg jur fi loo xam ne doo comprendre. léegi nag li gën a rafet te comme Sénégal daa métti te liggéey bi bari na travaux yi bari na ci dëkk bi. nan ko rafetal. ñu président bi waxoon ne journaliste kenn du ko jàpp. moom na wax ñu bàyyi ko mu dem. ñibbi ci këram jàmm am njabootam taw féexe. mais bu mën na leen a bàyyi ñu téye ko gars yi di def marche leneen juddu ci. te leneen loolu di ci juddu mën naa bañ a doon lépp lu baax ci réew mi mais nag li gën a rafet nan ko ba. mu dellu këram. d'accord nañ ko ba mu dellu këram loolu nag nekk nag cri du cœur ñu bëree bëri mu nekkoon tamit parce que laay comme ni ñuy wax rek parce que milieu bi laay daa yaatu. moom it tamit suñu naataango la ñu ngi koy ñaanal rek nattu bii ñuy tegu ci kawam yàlla na ko yàlla tegg ci kawam. mu dellu saat encore ci ay njabootam. comme ni ko ñëpp di ñaanalee rek. ñu ni tamit laay tamit loolu lañ koy ñaanal. nattu moom fu nekk rek laay. yàlla na doon tamit li gën tamit ci moom rek. amiin ba bu ci génnee bu mu ci dugaat incha allah. parce que daanaka àdduna moom destin la rek. ku nekk fi nga sunu borom li muy bind ci sa jë. loolu mooy ñëw mais nag tey destin la waaye tamit am na koo xamante ni bu waxee rek ñu ba ko mu dem. wallaay d'accord laay nag bu ñu ci jógee dañuy tàbbee ci nga xamante mooy Amadou Sen Petit Gallé laay nag ku nekk xam na ni Amadou daanaka. ay weer ci ginnaaw toppoon nañ ko fi ci benn coowal laay borom ñaari tur yi moom na ñu gis ko nag ci mariage u ndaxte dimanche bii ni ñu génn laay nag bu ñu ko laajee si lu jëmee ci mbir boobu noonu da leen di ne gaa dëgg la nekkoon naa fa mais du question ko dama nekk ci borom ñaari tur yi mu ne ko mbir mi fa la ko fekk nee na looloo tax bu ñu leen gàddee ñoom yóbbu moom it tamit ñu yóbbaale ko nee na moom jullit la nitu diine la te nee na doxul aussi ci loo xamante ne ni lu ñàkk fayda la nee na nag baal na ak képp rek koo xamante ne ni da nga yëkkati woon ay kàddu yu ñagas laay teg ko ci kaw deram jooju noonu. nee na baal na ñëpp ak. dëgg la xam naa tamit ñi ko waxoon tamit ñu ngi koy baalu. mais moom Amadou xam na bu baax li muy def. parce que ci milieu bi la ne. ci showbiz bi voilà showbiz bi léegi nag. comme mi ngi ci showbiz bi moom xàmmee na ñi nga xamante ni ñoo doon li ñuy bañ a tudd. ak ñi nga xamante ni doonuñu ko moom xàmmee na ko bu baax parce que ñoom ñoom ñi leen genre nit ñooñu dañ leen di wuyu si parce que ñoom ñooy nekk ci bërëb yi nga xamante ne nii ñoom fa la ñuy nekk comme soit ñuy dem di soirée di way wala ñu dem ci ay concert affaire yooyu noonu genre nit yooyu dañ fay ñëw. léegi nag comme que tamit demoon na place di féexlu ji yooyu action boobu am mu fekk ko fa. bañ jàppale ko waaw parce que lépp showbiz la rek. léegi dañuy kii mais nag moom def na acte bu nice. comme que bu xale la tamit aussi mu ne baal la ñëpp te it doonu ko sax. bu fekkee loolu la wax waaw nee na laalewu ko. voilà parce que tamit nit nañ ko waxal ci comment
te nit ku ci nekk xam nga sa bopp nit moom mënut a gën a xam boppam boo weetee xam yaay kan voilà léegi nag te ba pare waa këram duñ ko seetaan ci loolu doful jinne jàpp ko moom am na lu muy représenté doonte booy la am na fu mu jaar mais nag yàlla na ko yàlla defal jàmm rek mu gën a xam fi muy teg tànkam di moytu ñooñu tamit aussi da ciy baax waaw ñooñu aussi laay da ciy baax laay nag buñ ci jugee dañuy tàbbi ci coowal bi nga xamante ne laay xewee